أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit yi ginnaaw ba ñu sante suñu borom subhanahu wa taala julli ci sangu-sang yi di sayiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi nuyu jullit yëpp di leen ndokkeel ci at mu bees mi nga xam ne moom la ñuy dugg waaye di ñaan yàlla at mi jiitu woon lépp lu ci ay rëcc-rëcc yal na yàlla jéggal ñi ko lépp luñ ci jaamu woon yal na ko yàlla nangu ci daraje sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam at mi yal nañ ko feetewaat ay ati at yu bëree bëri mbokk jullit yi buñ ne at mu bees ñëw na loolu day wane ne at jàll na mbokk yi nag su fekkee ne at jàll na si sa dund gi kon war nga sóoraale ne at mi jàll si sa dund gi lan nga si defoon kenn ku nekk war ngaa toog nga xool at mi passé xoon man lan laa si defal sama borom subhanahu wa taala lan laa si tooñ sama borom subhanahu wa taala lan laa si jaamu yàlla boo xoolee la rafet sa at ma yëpp nga sante ko sa borom subhanahu wa taala la sa ñaaw yëpp soo baree nga jéggalu ko sa borom subhanahu wa taala man at mi jàll ndax at mi jaxase naa si ay nit ndax at mi tas naa si sëy ndax at mi yàq naa si deru julit ndax at mi rey naa si nit ndax at mi am na ay julli yoo xam ne raw na ma si wala julli ya rawut ma si yii yëpp kenn ku nekk war na ko bàyyi xel ndax at mi passé ndax lekk naa si alalu jàmbur joo xam ne moomu ma ko lii yëpp boo ko xelaatee ba pare xelaat nag lu baax la nga def ndax man dem jàkk gi ma yàlla sant maa ngi ko doon def ndax maa ngi doon jàng alquran wala maa ngi doon dimbale ñiy jàng alquran wala bëggoon naa leen kenn ku nekk war nga nattaat sa bopp def sa bilan li commencé atum daaw mi ba atu ren lan nga si defal sa borom subhanahu wa taala moo tax suñu borom bi subhanahu wa taala doon wax naan taajabuna wa tadxakuna wala tabkuna wa antum samidun fasjudu lillahi waabudu mu ne bu ñu demee ba nga xam ne at jeex na yéen a ngi yéemu di reetaan te jooyu leen te waroon a jooy moo tax tey bu demee ba tam xarit jot ñu war a fàttaliku lan mooy taajabuna yàlla ne da ngeen di yéemu wa tadxakuna ngeen di ree wala tabkuna te jooyu leen te ngeen waroon a jooy su boobaa nag ñëpp commencé naan taajaboon di reetaan di fo di caaxaan mel ni lii mooy li tax a jóg bis bi mbokk jullit yi bisu tam xarit bis la boo xam ne bisu jaamu suñu borom subhanahu wa taala la bis la boo xam ne bisu sant suñu borom subhanahu wa taala la bis la boo xam ne bisu fàttaliku la aw naqar woo xam ne daloon na si kaw jullit yi ñëpp nag kon su boobaa bis bu mel noonu bu dellu see mbokk jullit yi nañ ko feetee si noo xam ne du mooy yàlla nañ ko bañ a feetee si li nga xam ne ay caaxaan la mbokk jullit yi bis la boo xam ne bisu sant yàlla la mooy lan ndax yenente yi fi jaaroon ku mel ni yenente yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam si bis boobu wax nañ ne si la ko yàlla musaloon sa géej ga labaloon ki nga xam ne mooy Firawna ba mu ko bëggee rey ak mbooloo ma kon loolu dañ koy sante suñu borom subhanahu wa taala si musal ga ko yàlla musal te mu nekk ab yenent te yàlla sant ñu gëm yenent yëpp yenent yàlla Yusuf bañ ko dugalee sa teen ba ñu ne si bis boobu la ko suñu borom bi subhanahu wa taala génnee sa teen boobu yenent yàlla Ayuba da ko yàlla tegee feebar teg ko nattu sa bis boobu la ko yàlla wéral delloowaat ko li nga xam ne moom mooy njabootam yenent yàlla Nuux bi nga xamee ne yàlla nattu na ko xeetam wax doon mooy yàlla alak leen wax ko mu defar gaal mu yéeg sa gaal ga ak njabootam keroog bi gaal ga di teer ñu ne mu ngi tolloog bis boobu kon bis boobu yenent yu bëri yàlla teral na leen sa bis boobu loolu dañ koy sante suñu borom subhanahu wa taala ndax xéwal googu yàlla def waaye bu ñu seetee itam si lislaam yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo waxoon ne qul la asalukum alayhi ajran illa al mawaddata fi l qurba mu ne li ma leen sant mooy indi gi ma indi alquran indi gi ma indi diina indi gi ma indi sharia laaju ma leen si ludul ne na ngeen ma bëgg sama njaboot na ngeen ma bëgg sama njaboot te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne na ngeen fexe ba yar seen njaboot si ñu bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
bëgg waa kër yenent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ñuy jàng alquran ndax képp ku alquran nekk sa dënn bu ëllëgee yowmal xiyaam yàlla dana la keral keroog bis bi nga xam ne benn ker amul bulul bis boobu. waaw kon su fekkee ne nag yàlla daf ñu wax ne nañu bëgg yenent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bëgg waa këram yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon Xasan ak Xuseynu lool fonk leen. waaw bis bi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku muy yawmu Asura muy bisu tamxarit nga xam ne si la ñu naxoon Xuseyn ba ray ko dagg boppam waaye du moom kenn de moom ak waa famille yenent bi sallallahu alayhi wasallam njabootam ñu bëri si bis bii si lañ leen rayoon daggoon si seen bopp. ba mbokku jullit yi est-ce que dawut sa yaram jamono bi ngay dem di fox di caaxaan di tëgg di fecc est-ce que yaa ngi xelaat njabootu yenent bi sallallahu alayhi wasallam ñi nga xam ne si bis bii lañ leen rayoon. yow sama mbokku jullit dama lay laaj su fekkoon ne dafa am sa benn mbokk boo xam ne dañ koo rayoon moo xam sa papa la wala sa mag wala sa rakk bis ba jot nga koy fàttaliku di ko jàngal alquran am ñu fa ñëw indi seeni ndënd ak seeni bool di tëgg mbokk mi dama lay laaj ndax loolu dana la neex. soo ma tontu bi mooy déedéet du ma neex. maa ngi lay fàttali nag ne bis bii nga xam ne nii si la ñu jëm muy bisu tamxarit si la ñu rayoon Xuseyn bi nga xam ne mooy doomu Aliyun di doomu Fatima di doomu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye si la ñu rayoon si waa kër yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu bëree bëri si lañ leen rayoon. kon mbokk jullit ni bis boobu bu jotee lan la ñu war a def mooy jaamu suñu borom subhanahu wa taala di jàng ay qul huwallahu ahad yu bari loo si man. am na ñoo xam ne danañ ko def junne am ñoo xam ne danañ ko def junne ak téeméer ak fukk ak benn di def tam lu mel ni xasbunallahu wa ni'mal wakil bi nga xam ne moom la yàlla waxoon ne képp koo xam ne jaaxle nga soo waxee xasbunallahu wa ni'mal wakil yàlla dana la musal ndax mooy ne yàlla de man si yow laa wéeru sama lépp si yow laa ko delloo. kon mbokku jullit yi bis boobu bu jotee nañ ko jaamoo yàlla te bañ koo foxee bañ koo caaxaanee. bis bi bu jotee looy gis yenn góor di sol yëre jigéen ñi di sol yëre góor yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla rëbb na soril na yërmande bépp góor buy niru lu jigéen waaye yàlla soril na yërmande bépp jigéen buy niru lu góor. kon yow sama mbokk yow mbokk jullit bi yow mi nga xam ne da ngay jël sa yëre papa di ko sol da ngay jigéen yow mi nga xam ne góor nga di sol sa yëre yaay kanaa xamoo ne lii ngay def yàlla da ko xaraamal kanaa xamoo ne yenente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da koo tere kanaa xamoo ne bu ëllëgee yàlla dara si soril yërmandeem te yàlla képp kum yërëmul boo deexee safara nga jëm. mbokk jullit yi est-ce que benn bis bi ngay fo di ree sol sa yëre yu bon di fox di tëgg di fecc nga yaakaar ne da ngay bégal sa xol bis bu ëllëgee boo taseeg sa borom subhanahu wa taala du neex. kon mbokk jullit yi nañ ko def bis boo xam ne bisu jaamu yàlla la. waajur itam nañu bàyyi xel ñoom ñi nga xam ne ñu ngi seen njaboot gi di ko def ñiy reetaan nañu xam ne kenn ku nekk sàmm nga bu ëllëgee yowmal xiyaam yàlla dana laaj li nga doon sàmm nan nga ko doon sàmmee. kon yooyu nañ ko bàyyi xel bu baax moo tax waajur wu dem bëgg a dugg aljana balaa ngaa dugg dañ la wax taxawal wa xifuuhum innahum mas'uluun taxawal leen ñi taxawal ñi ne ñii dañ leen war a laaj lu tax seen njaboot ngeen waroon leen sàmm leen lu tax toppatoo leen lu tax jaaralehu leen fi ngeen leen war a jaarale. kon mbokk jullit yi kenn ku nekk na nga sàmm loolu kenn ku nekk na nga bàyyi xel loolu nga xam ne bu ëllëgee dañ la ko laaj. mbokk yi bokk na ci li ñu sopp si bis boobu mooy woor bëgg nañ koo xam ne da nga koy woor bu ñuy wax bis boobu nag mooy bis bi nga xam ne ñi sant caam togg nañ seeni cere ba lekk ko bu ñu xëyee suba bis booba mooy bi nga xam ne moom lañ gën a sopp ñu woor ko bis boobu mooy bisu Ashura. kon bu ñuy wax bisu tamxarit du mooy bis bi ñu togg cere yi waaye mooy buñ ko toggee ba sa ëllëg sa bis boobu su fekkee benn bis rek nga war a woor kon boobu mooy bi nga xam ne moom lañ gën a sopp nga woor ko. bokk na ci liñ sopp tam mooy raay bopp jirim waaye waxuñ nag nga dem si ay jirim rek di raay seen bopp déedéet da ngay jël sa alal nga fexe leen a teral loo man si dimbale leen fexe ba ñu fàtte seen aw naqar ba nga xam ne nii gisuñ seen i waajur loo si man nga def ko. dagg sa we yooyu yëpp bëgg nañ ko wat say karaw kon bokk jullit yi ak woor gi nga xam ne moom lañ ci wax. kon bis ba suñ ko fekkee ak jàmm kenn ku nekk nañ ci góorgóorlu bu baax a baax loo si man si jaamu yàlla nga def ko
te nga bàyyi xel ne yaa ngi dugg si at mu bees at moo xam ne daaw bañ koy feetee am na ñu ko fekkee woon te ren fekkee wuñ ko at moo xam ne yaa ngi koy feetee ren te xamoo déwén da nga ko fekkee wala doo ko fekkee waaw loolu su ko nit ki xamee bàyyi ko xel lan moo koy war mooy jaam boromam rek subhaanahu wa taala sonn si góorgóorlu si kon ñi ngi jéglu bu baax yal na yàlla defal ñu jàmm baal nañ leen baal leen ñu yal na yàlla boole baal yal nañ ko fekkee at yu bëree bëri yàlla nangul ñi jaamu yàlla yi jéggal ñi bàkkaar yi si daraja sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh